آمين يا رب العالمين بجاه صلى الله تعالى علي وسلم وجلها سعدا وجنة وجنة في دارين على إنني أصيب يا
yaakarna waxnañu ni seigne ablaye thiaw yalla yalla yeesal yermandeu waxni da fay waxni ndaw lu ne bo yelul mak ganji ken dou la yelul ganji waye mak mo gis don mak mu don mak yelul ganji ne jeru yeureum am ci tollo da yelul mak ganji waye mom de yelul na baye lam ko worona yelul mo taxit fop yelul ko force kumu neex loloy am kumu nakari loloy am ngi lay ñaanal fa du guddu bu and ak weer dañ lay ñay jerul ñaanal reuy ñaanal ko guddu fan lool na lay ñaanal jakk kilifa yi di ñi nuy kilifa yi imam malik mi imam malik mi lepp serign di lepp serign serign omar nga xamni alquran fuko serign omar fek fuko serign omar fek lumu yor ci alquran ci mom la koy tek dajé mu mëna doon ndax wol nako ci lu bari ñun ñi nak ay dongalanu yo xamni dañ ñuy yoni rek fuñu dem boof ci kanamu mag ni boof ci kanamu mag ni ñu ñaanal len señ modou kon señ modou loolu lañ ciy leral and ak ñu andal yépp xolam sedna jazaa'ul lisan ila al-ihsan loolu mo am solo yalla fay la yalla fay ñepp teew ñepp ci kaddu yi bari ko señ modou xamna ay dongalanu am barkelu ñu am barkelu go xamni daayira bi di kër ga señ mor ñom di señ mor ñom ñoonon dal bu ñi dem ñu barkelu ci bisub señ modou bi fa tabarakallah ñu ngi lay ñaanal yalla bu baax kontan nañ baax señ bi neena kontan na bu baax ci kaddu yi señ bi yëkëti ak teranga yi soxna umu jobi surtout kamil alquran bi dañu joxe kamil legi bo xamni fallu diouf moko sexal def ko jeewrin mu jënd ko ci koor gi mu jeebulo ko yeesal mbir ñew yeesal ko jeebulam ci koor gi mom la jox seigne moustapha ndjay me bima pare ak mom soxna umu diouf defo kamil kon luay leble des na ko fay yaay ko defal nak bo joxe do amat ko defal nak so joxe do amat do bari la umu jere jeuf soxna umu jere jeuf yaag nga ñu xoti yere yaag nga xoti serigne bi ay yere yaay sa borom keur ma ay cheikh lañu sa borom keur ak mom mi ay cheikh lañu bamu jël sama rak fama bamu jël rakam di soxna fama ñu and bu rafet ñu and bu rafet yalla yalla yagal yalla yalla yagal lepp ñu gëreum oustad baye dam fall mu ngi gëreum baye dam fall imam diko ñaan wër diko ñaan wër ak xewal ak xewal ku bax la suñu wajur la suñu wajur la xarit la suñu xarit la oustad jangar bi ñu koy sante ak oustad Aliou Diop ak soxna Fatma Diouss ak Fatndiaye ci conférence yeesu yeb bi nak moy ñetti fukki bi mom fi rek buñ fa gaté inshallah dañ ko def ban xamni conférence nañu lay lu xader gi ñu nek tay imam malik barki dem ñun la won tay bi yenn tay bi yenn la waye yépp ñokoy bok ñun mom ben duñ ti raw fas nañu yéne inshallah xéewal den fek fa ngeen di leen ko xadalé waye ñu tek ko seen loxo ko ngeen ko jox rek mu teel leen kon ñu ngi gëreum dëkk bi yépp wa daru khudus serigne bi neena wa daru khudus ñew na ci suba Allah di bo jame moy borom keuru khalifa ki akhali kebe dem na makka ba ñew man mi lay siar te mom mi lay siar modou serigne amari sek soxnam si mu am daru khudus ñew na and ak domam ci suba te bigla len wo na ngeen xey ñew jël momitam def na lu yeme yor sa borom keur nit ñew ne dama bëgg borom keur nga ne ko sama borom keur la lay may ñu bokk di jaamu yalla soxna sele de defal na ko amari sek mi aaji mbeng me nak momit dina ko defal lool kon nak lolu roy way la ci ñu bax ñep lolu ñu ngi sante bo masar way jëgëj ak fu way tew rek ak chef de village wa dëkk bi yëpp day bëgg jot julli dañu bëgg julli ñu daal di ñaan légui yéweku ya sayda absa fall ñu ngi lay sante dila gërëm dila ñaanal li ñu fi tek
li ñu fi tek nit ñu def ko fi ñu def ko fi inshallah inshallah ñu tek télévision dinañ ko tek ci télévision fiñ tok fi ñu tok ngi jall fu bare bare ba ngi jall fu bare bare and direct ñu ko sétal and direct ñu ko sétal kon lolu wa yaagay fm kon lolu wa yaagay fm ñu ngi def en direct bobu tay ñu def en direct bobu tay ñu ngi di sant radio mewan radio mewan direct en direct ginnaw waxtu nak ginnaw waxtu nak amna makhtar sax amna makhtar sax amna daruriya amna daruriya way lolu lepp way lolu lepp waxtu jotté su waxtu jotté ñu ngi jull ci waxtu wala ñu ngi jull ci waxtu wala nana waxtu jël imam na nak waxtu jonne imam ñi gërëm ñëpp ñi gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant ñëpp def nga lu am solo ndax señ modou mom yaakaar na ni ñi ko xamatu bari wu ndax liggéey bi nga xamni mom la woy jërom doon def mu ñoo jël ko yobbu ko fu kawé mu nekk lo xamni lu am solo la mu nekk nak nit ku baax nekk nit ku am jërëñ nekk nit ko xamni ku baax su sétu la alquran dañ ñi nga xam dañoo am jërëñ ñu yagg ci kaw suuf da mom ne ci ñooñu la bok ndax limu def samp ay daara alquran yo xamni xalé dañuy jàng alquran ko xamni daara metté ta xalé kën du fay lool liggéey bu reey la boole ci di togg ay ñam di ko jox ay julit ñuy lek lool dafa am solo ta joxe ñam dafa bër lu ci yalla wax donc nit ku bax la nit ku am jëriñ la té nit ku nexa nekkal la té yonenti bi né ki gën ci nit ñi moy ki ëpp jëriñ ci doomi adama yi ndax ni dama wax né kën duko lek kën duko naan Serigne Touba biñ waji ñëw né ko dama bëgg nga défal ma lo xam ñëpp dañ may bëgg ko bo démé li nga yor dé len ci ciompal ta balen ak lañu yor bu ko défé ñom ñëpp bëgg la té yaakaar na né gis né nit ñi ñu mel ci mom dafa lool taxawayam la ak bëggum ak daraaje ji nga xamne am nako jeele ko ci ay wo juram mu nek lo xam lu am solo la mo sama xarit la sama frère la muy denc sama sœur deug yalla nek sama xarit sopp ba lol man sama sopp ko mu no bis bi nak ngi koy dogo dor mais jigen ñep yo lañu xaar yo lañu bëgg nga ñoo defal leen waxtaan ta lolay nek lu reey ci man ndax ku ne bëgg nga amati ak ngom ku ne bëgg nga tok ci gisam ak kontane ci pa gis na ci tawé sama ndjot ndax jigen ñi dañoo bëgg diiné ena nit ñi bañu ñu diiné mais dañ ko bu comprendre wala nit ñi koy waxé xeyna ëpp ci ñom waye gis na ni dal vraiment li ñeen doon jox wax ci yalla soxla nañ ko do ko doon xaar te gëm na ni bu sama ya dañ ko consommer ndax nit boko soppé nit bu la soppé da ko day neex jubanti ci fiel gogu déjà biñ ñëwé ndax deug yalla gis nañ ko dundu nañ ko ak ñom te sa yag nañ ko dëkk rek sama mbokk fi ne waaw dëkk bi sama mbokk fi ne deug yalla ñu téer mu mam ci mbekté mu reey waaw waaw mais lolu kay likoy woné moy fune samp na fa dara taxalé kenn du fay moy lima wax sank lolu kay woné ni mom du dundé dar mais du dundal dara ndax ciéb ni mu xéré dundu nu mu xéré dara yi dara mi dem na fa tourné na ko tay ba ndjay dem na fa tourné ko dolé dara donc man xam na li nek ci dara gis na mbolo mo fekk gis na fi dara ji lepp mo len yott duñu fay dal kon mom xamna limi def ndax mana amila salih fali nafsi wa man safa alayha nit ko mom ko def lu bax sa bop sa mo ngi ci samp na ay dara yo xam nit ñi duñu fay dara kon lolu yalla ko yalla fay ndax lolu moy dolol mag ni doonu ñu ci ñom dara dudul alquran kon bax na ba nopp tere gëna bax man ak seen xarit ya seyda mang ci tele bi yalla bokk tele gëna mag gëna bax bax na ba noppi mais dana gëna bax inshallah jangeen jëf wax na ko señ modou bi señ modou mu ne ma jax diwli ma wax man ko señ modou mu ne ma jax man ko faja aje jam do ko mën ta faj ma faj mu ne baye ma ne faja aje jam ci aje faj ma yag na ko def te da ko gëna man bon magal gi conférence bi ñew bu déwéné ak ndogu yi déwéné lay dakk déwéné lay gëna neex barké cheikh morja lool bu ko def won ñëwaat ko ndax bayam señ cheikh ni da terbi señ modou dia bam wacc ko gërem ko señ modou dia ya señ cheikh ni da ko terbi bam wacc ko gërem ko señ modou mewan mi da terbi bayam mo wacc ko gërem ko kon ni mu mëna mel dara mëna mel doy mbir jangal beure des na la ñam lolu sama mam la mam man lo bëggul ma ci wo xajuma ci yel man sama mam mi moma ko wax mo mu mari
mom la terbe lan wacce ma bu jakk bu tit lan wo bu wi le momaka wax moko mam djubi ngiru jang na doko mam jelay nuru ngi jaru baakha baax ya mbete lawto fi jaru baax fi ngi ko nan yalla yaago ko lol mo ande yo dan na lin am ci l'islam yef ma ko rek fi na ko ngi xam mom bay fa ko wax bay fa wax ndako non rek da ko do ci rafa ba ba ci jammi tay ci lor rek ci la ko dina de joxe ay ndogu xam ngeen ni len sawal wax na nit mu woré lo ngon nga jox ko ndog ni lam am ci tiawé ko ko aji wor ni mu ton la bin ko am yo kenn ya xata mo ndaw ko nak lol lol lu am solo te yeen sawal wax ci gëna jëri ni ci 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 gëna ci ëppal ndaw kon nak lol lu am solo joxaw ñam xam solo wi ko na taala la ko ni ci na lay ci kon ya ci bo ka gëna ci ci jox man la jël nak lan lan tagge mo joxaw lo am solo dem ni nga xamni suñu dum nga xamni moy dem ni ni ci baax ko yalla baax bëgg alcorane lool nga xamni am jup ak baax rek moko jox am boole ci conférence lool lu am taw la mo mën ta ñaan ndax ñu bo leen woy ba dajale ba dajale fa nga wax baax ci jamono la tool ko xam fa nga ci boole di wax ba xam ba nga xamni talib yi ñu xam baax ñu def ci tan kon lool rek moko jël rek ci ko ma yalla gëna ko ay fa ci ko yé ba ci ci ma ci jëgë yalla ko
kep ku reer ya reer sa bop mais lim waro ñun def nako kon ñong koy sante diko gërëm bi ñaan suñu borom yagal ko fi wëral ko ba lim nam liggéey ci yoonu maam suñu borom may ko doole carton bam liggéey ko and ko ndongay di contant ci wa radio bi wa belbe tv di rafet seen liggéey di ñaan fepp ñi dégg radio télé yalna yalla yalna len ya suñu borom defal tawfiq tay ban dégg len fofu fepp ñi dégg ay sen tv tfm ak rf ak yalna len fa dégg par liggéey bi ñu koy contané di ko rafet jërëjëf yalna yalla tay salam alaykum wa rahmatullahi yalla sambal defal ni jam daru njergal jam ñu dem ak jam ñu ak jam am ci ay xewali yaatu bak xew xadim jerejeuf bay la ilaha illa allah la ilaha illa allah dagal ke seigne modde gep ci bir ko kep ko xamanteni mo ko jatt ni xam ya nga tok seigne modde ya nga jakal seigne modde ni ngi ñaan ci barke seigne modde mu jatt ko ci lol fa nek ci kindu yeen ak reew ñepp ngi lay ñaan ci ci guddu wala ba tekk ñaan ni seigne modde ci tax ya nga la sun borom yatta ci plaase bi ak na ci ni ñi ñaan nga ñaan nga ba gep askan wa reew ma tuddu wa kenn ku ci nek la mu yene ci islam sun borom may ñu fann gud ak xew bu am ci ba ñaan ko agala japp ni la bax bëgg nañ la lool top nañ la lool seigne mo ñang ñaan ñu am dool ak taxaxu jëf ñu am na jëf mu goor mu jigeen ñu ci ndombay goor yaa ñu ak jëf yaa ñu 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 ma ñu jëf ñu la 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 la
sobu tay oy la la sia ma mar jam amna ngaram chala bu fal akala fal amul maram ci fi ba fal فال ام المرام في بفا Yeah.
dem na bor yalla la cheikh daru jam balu ak di len balu ak
di ñaan sun borom mi nga xam mo am jéggal yalla sun borom jéggal di andi cadre yu nuyo ak ziar yu serigne modou dia yu andi ci serignam serigne mustapha serigne mustapha serigne modou ni lay ziar yaak mbolé sen ñi nga jaboté talibé yi ak rakki ak dekkendo yi mbolé sen ñep mi ngi lay ziar kem gëna sel ak ziar ak mbolé sen ñim andal bokk mewan gep goor ñi jigeen ñi mak ñi ak ndaw ñi ak mbolé sen tundu mewan suna way jugé na fa andna ak mom ñew ci bis bi ngir ziar la ngir andi la adden bi jumu xeb mu melni tok ndox wo jël ci geej limu dessé mo upp lim la andi ak yena jum naaro ci ak yena ju yaatu kon mi ngi lay ziar ba di ñaan ñi yag ko fekke ci barku cheikh khadim di bëgg jël genn cadeau wax ñepp nañ jang fukki xulwa ak ben ñaana ko serigne bada ja suñu borom yokku leral ndax kat jotaay bi kuko min min jëmum fi kon nako ñepp ñaanal bismillah ginnaw fatiha fukki ikhlas ak ben ñu ko baay ñu lay ñaanal ñu dufa lool di ñaanal ci moddu mu yagg ci lool ndax ñun mom lañu xol ci cheikh taxaway bu ci cheikh di ñu ci ñepp ñu man ci ñun ñi la way jabon ci lepp matal ko bu ñu yërem nañu ñeem nañu taxaw nañu jëgg ak dëkk kon ñu ngi ñaan nga ñaanal ko ak jëru ci Babacar mboole ci ñepp rek suñu borom guddal ci ñu ñaanal talibé yi am xéewul yi di dir sirin bi ba bu sirin bi ñëw ci yow ñi day doon asaka ba kër gu nekk mbana lañ ko yóbbu ci kër yi sant ya ak talibé yi dëkk bi réew mi ñëpp xam ni sëñ mooy li ñu mooy di andal ba nga xam dootu ñu xaj ci ñi ca mbaar nee na koy wote foofu la liggéey bi toog foofu la ñëw nañ toll foofu lay xalaatam nekk waaye dootu yéen ci saal ndax limu bu doon mboolo mi ñett la genn waal bi li may seetaan ci jamono bi ci film yi fii bi kasset yi li muy vidéo foofa ci téléphone yi ñëwuñu fii kon loola am na yéene ñëw fii waaye nag bëggul ànd ak mbooloo moo xam ne du ànd ak gëf bi toll ñëw dafa bëgg bis bi ñëw mbooloo saal bii booba mooy doon mooy li toll ci nit ñi la ñuy def ñu toog ñoon fii mbal xam ne loola dootu xaj fii xam boo naa toppal mbalay tege di nga doo fa mën a teg nit booba ku suñ ci mën a jë te loola nag lu tàmm di ci ginaar tàmm ci mpat da ci benn mbana am nañ yaakaar am nañ ngëm-ngëm te xam ne suñ ci waa lu ko waay defal ndawalu guddi la bi boo làmbere xam ne sant nga yàgg kon nag ñu ngi ñaan nga ñaan ak ñu yàgg ci lool ñu yàgg nga koy def ñu suñ seex naa la ci biir ci Modou Dia ci sax ci dëkkam bii sëñ Moustapha yàlla nga yeggale yegg doo ko yegg si biir ba di sëñ Moussa sëñ Modou Dia naalal ci biir ci liggéey ci dëkk bii sëñ Cheikh naal ko ci biir liggéey dëkk bii yàlla nga yeggale ñett liggéey yëpp liggéey sa liggéey di sëñ Modou Dia di sëñ Cheikh sëñ Cheikh li mu am yéene woon ci dëkk bii ci sëriñ Mor Dia ci sëriñ Modou Dia yàlla nga sëñ Modou nga yeggale yeggale liggéey sëñ Cheikh yow sëñ Modou nga yeggale liggéey sëñ Cheikh ni yeggal liggéey ci Modou ci sëñ Cheikh yeggal liggéey ci sëñ Cheikh ci sëñ Mor Dia doo ko tàmm sa liggéey suñ borom man na ko te am na ko kon nag yàlla guddal fan yi kàddu yi ñu bëri te bëggoon nañu tënku ndax waxtu yi guddi na ñu ngi jéggul ñëpp di baal àq ñëpp
ñu jox señ Babacar kaddu bi mu matali def ñew tek li ci sa loxo muy jëf bi mu xépp di ñaan nga ñaanal ko ba limu ci yéene yalla defal ko ci lu kawé ñortam ba sa bu koy indi fi mu doon lu yaatu lu ñepp xaj ñu ko ci sax di la ñaanal itam yalla yagal la fi yok sa wër yok sa sutura yok sa tawfiq diko ñaanal mbollem jabotu serigne modou djegi ñep bayiwul kenn diko ñaanal mbollem jabotu serigne modou djegi ñep di ci jital suñu mam serigne mohammedou dia aminata diko ñaanal mu yag fi lol ta and ak wër serigne bi mi ngi lay nuyu di la jotal nuyo ak ñimu andal mu di ñoo xamanteni dañoo and ak mom ngir jëmmi yalla niko cheikh mustapha waxe bo wër wi téro ba légui kenn ku ci nek ya ngay jëf bo légui yene di togg ay ñam diko ko andil lolu yépp nak xamni kat yoon wi di yoonu bayfal jëf rek jël rek kon nak bobu yene yep buñ ko bolé tay ñu and ak mom ñew ci sa kanam ngir xamni kat fi la seen lepp nek di sunu lepp kon nak mi ngi sakku nga ñaanal ko waye nak ñaanal mbolem jabot gi mu andal yalla defal len doole defal len carton defal len ay xewal ba li ñu ko bëgg jëfël yalla defal len ci lu kawé ndjot momit limu la bëgg jëfël yalla defal ko ci lu kawé ndjot tamu yag la fay fek tamu and ak wër and ak sutura and ak ay xewal néna ma ngi lay sant dila gërëm dila ñaanal ndax bofu serigne cheikh bayeko ba légui fep foko wara fété nga bofu ba mat sëkk momit lam la waxon rek moy fasiyene doon ab talibé fasiyene doon ab jëf kat fasiyene nek sa ñayu xaré ba lepp luy sa bëgg bëgg di sa yéene mu defal la ci lu kawé ñok ndax serigne cheikh daf daan wax ni kër gi jëf rek la kep ku bëgg raw saxal ci jëf ta sellal ko tay gor gorlu kon nak yoon wowe nga xamni mom la ko xalalon ci la fasiyene sax di sakku nga ñaanal ko bala ci serigne cheikh yene won yalla defal ko ci mu eggalé ko nam ko bëgge ba eggalé commencé ay nalam eggalé ko nam ko bëgge barke serigne morgue néna mi ngi sant mbollem jabot gi mu andal yépp ci jitu di sunu badjel badjel amidia ak mbollem ñi mu andal bayeko mewan ci soxnay di sunu ay wayjur ak mbollem ñi nga xamanteni ñu ngi and ak mom ñu ragne ci cheikh ismaïla gueye ku melni baye djibi gueye di jeuw riñam te njaay bop ak toy mbay ak mbollem ñi ñu andal ñepp baye amari sek baye ko kër baba ak njabot gi ñepp xana bu ci tuddé ñoñu rek melni bolé ni ci ñepp waye mi ngi ñaan yag la fay fek di ñaanal suñu borom di barké serigne morja baye aliyun badara ja mi nga xamni jotaay bi ñoko daan and tamu daan fi taxaw taxaway bu rafet ñaan yalla suñu borom jawr liko yermandé akum jéggal ndax ku rafetul taxaway la won ku rafeti wax la won ku rafet jëf la won ku reyen yene la won kon nak mi ngi ñaan yalla yalla ko suñu borom fay ñaan guñu ko ñaanal yalla ko fekk aljanna ci barke serigne morja yalla samal ko njabotam yeggalel ko yenem diko ñaanal mbollem ñi nek barzakh ñep yalla yeesal seen yermande
yok seen ay leer serigne bi dal kaddu yoy lañu waxon ñu nañu lako jotali lepp lu ci manki ci ñun diñ la manké ñun mi la manké waye limu ñu waxon matna seuk di sakku dal nga ñaanal ko doole ndax lamu yene moy lepp lo bëgg sam xel japp ko mu defal lako nang ko bëgg ndax lolu rek moy yeneem te moy bëgg bëgg kon mi ngi sant bu baax di ñaan suñu borom ni ñu ko fi bokk téwé ren yalla nu yalla may ñu bokk ko téwé na gi ni deewen kenn baña manki yalla defal ñepp ak wër defal ñepp sutura defal ñepp ay xéewal ñu ngi jéggul bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maulana نبي أمي وعلى آله وصحبه وصحبه وسلم تسليما وسلم تسليما السلام عليكم سرين بي نينا السلام عليكم ورحمة الله ورحمة الله تعالى تعالى Je suis un homme qui a été fait. waye serigne dama yëkëti kaddu sédé sama la néna mo ngi yëkëti kaddu sédé barabu serigne morja la ñu ndax barabu serigne morja la ñu nek yi xamna ci lu woor tay xamna ci lu woor waye barki dem rama togo sama mbokk talib yi waye barki dem dafa togo ak mbokk talib yi ñi ni top andanam ñoo ngi ñi top andanam ñoo ak mom ndax wax joju mo jitu li ndax wax joju mo jitu li mané ko alburi mané ko alburi waye ñu ñu def ak koor gi ñi ñi def ak koor gi ñu ndog yi ñew ñi ndog yi ñew ak fi ñu toll ak fi ñu toll lol di doyna waat lol da doyna waat way ñu ñu mu ñiko xamna ci leer xamna ci lend te kilifa ga de te kilifa ga de xamna ci nga toll fi xamna ci nga toll fepp lol mo wurna ma lol mo wurna mu ngi koy wax mu ngi koy waxante waye ci guddik bi waye ci guddik bi bi ma tedde mu tedde motax biñu xeyte dama len ko wax motax biñu xeyte da len ko wax dama ko gis mom sama kilifa bi dama ko gis mom kilifa am bi mu jitu ci mbedd mu jitu ci am mbedd nagi nagi nek ci bir mbedd nagi nek ci bir mbedd ñu ne ma yi nak nagi señ touba la ñu ne ko yi nak nagi señ touba la waye mom mi ngi mu ko jital waye mom mang ko jital ma yi tegg na ñu ne ci ginnaw ma yi ci kaw mu yek ci kaw bañuy dem bam yag bañuy dem bam yag mom mi mo na ma delu gannaaw mom mi mo na ko delu gannaaw ndax bo delu gannaaw nagi dina am ñu faat ndax bo delu gannaaw nagi dina am ñu faat ndax xat loli loli motax buñu ma dikké tay ci suba motax buñ ko dikké tay ci suba la leen né alburi lan leen né alburi nañ dem ci ndogu nañ dem ci ndogu xamna liñ no xamna liñ no xamna bu baax liñ no xamna bu baax liñ no nañ leen ci waccu dem nañ leen ci waccu dem ndax li moy li señ mustafa mbay ja wax moy li señ mbay ja wax señ mustafa wax señ mustafa wax ko ko tambali ni rek da ko tambali ni rek waye fa la jëm waye fa la jëm dañu muju dañu muju ja ja di ñew fi wi ñew fi lepp dañu yaa lepp dina yaa ko lolou dañ koy ñaan da lolou dañ koy ñaan di la ko ñaan serigne mustapha la ko ñaan serigne mustapha ndax li suñu kilifa gi def la ndax li suñu kilifa gi def de ñu na mbolem talibi ko ñu na mbolem talibi ko xaar jamono ju neex ko xaar jamono ju neex do jëfël dara sa kilifa do jëfël dara sa kilifa ko xaar dara lu nekk say loxo ko xaar dara lu nekk say loxo do jëfël dara sa kilifa do jëfël dara sa kilifa ndax ci aduna neexatul ndax aduna neexatul dara yombatul dara yombatul
ité yi bari na soxla yi bari na li ko def xam nga ni ci kilifa nga xol ci kilifa ni soxol te lolu lañu ci di jangal lolu lañu ci di jangal ñun talibi yi nak dañ ñuy jangal rek dañ ñuy jangal jëf di ñu wone aduna warta dox sa digënté ak sa kilifa lo amulit da ngay ramu di ko bo amé pass pass ñu daal lay fekk lolu moñuy jajj ci togaay ji lolu lañ ci jàngé kon nak ja tabbi cédé rek la doon yëkëti muy suñu mbokk talibi yi buñu xam dara ci aduna gu nakari nañu toobu suñu kilifa rek ndax ko and ak kilifa bi yëk tak manké lolu ci sa doole la yow te gëm gëm la yow waye di ci kilifa bari na nak ku fokk kilifa am fenn te fekk na mom mo fa yegul waye kilifa ma nga fa loli nak waxuma sama serigne bi waye serigne mustapha dia ko fol sa togaay bi xamna ni togaay serigne modou dia la won te matengu ko sekk lolu kat moy bari go bu fess del dara du te yeng deg rek lay def yalla nang ci yag te wé waye mangi ñaan sa barké sa barké kilifa ga di serigne modou barké serigne morja ñu kilifa gi ñu andal ñaan nañ ko ci dara ji serigne morja nga badilal ñuko bamu melni jant bi ko sen ko nga yag fi nak muy jëf ñu and ko li nak suñu ñaan bop la ci barké serigne morja da xamna ni man nga ñu kilifa gi dal na yegg ci kaw melni abjan bu ko melé rek na fenc te yalla nako mel ja kon bu accé fi tay sant yalla la ñu ci gëna ñor nak ñu da ko sëriñ bi
da ko wax serigne bi lolou rek lañ def lolou rek nan lay wax jeuf ñi jo xamni jeuf ñi jo xamne di lew la di lew la jeuf ñi jeuf ñi jeuf ñi lew jeuf ñi lew la ya ka ci ci di ci ci man ci mudda ci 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 man ci mudda ci serigne morga ci serigne morga lepp ci la lepp ci la xew ci man du baax ci serigne modou ja man du baax ci serigne modou ja dañu lebal bor bo xamni dañu lebal bor bo xamni dama ca yaakaaro dako ca yaakaaro man woon ko woon ñu dañu lebal la dako la ko lebal am dafa fay am dafa fay waye waye na dama fay lolé lolé na ci tatu ci ko ko mo ko mo wax ko mo wax ay mo wax ko mo wax ci ko ci ci ko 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 yeen nit ñi lebal yeen nit ñi lebal ñu ko fecc ñu ko fecc ñu ko wax ñu ko wax ñu ko wax ñu dik mu dik mu of ma mu of ko ne ma lo bëgg añe tay ne ma lo bëgg añe tay man ko booli fe man ko booli fe mu ne cerna mbay mu ne cerna mbay mu ne ja mu ne ja ne ko man ko booli fe mu ne ko demay indi ko booli fe mu indi ñetti booli fe mu indi ñetti booli fe yo xamni yépp ciéb la yo xamni yépp ciéb ay ginaar nek ci taw ay ginaar nek ci taw mu ne ma li nak mu ne ma li nak mayuma lako mayuma lako taraxuma lako taraxuma lako dama lako lebal dama lako lebal kon lolé mu lebalon nak kon lolé mu ñu lebalon nak ñu yéne pass ñu yéne diko ca fay diko ca fay ak leen nak leen nak ak leen nak leen nak leen yalla yalla yéxu yéne yalla yalla yéxu yéne ma lay xéral di ci xéddi ci xéddi ci xéddi ouma sama ci ñu ci sama ci ñu ñu ko bëgg ko bëgg ñu ko gëm ñu ko gëm ñu ko def roy ñu ko def roy way ñu ñëm ak ñëm ay sulam ay sulam ay fayda ay fayda way xamne way xamne ak jëfël ni ak ci won ba tek ak jëf ni Serigne Cheikh ko xam Serigne Cheikh ko xam xam ko ci njambaram xam ko ci njambaram xam ko ci fulam xam ko ci fulam xam ci deggom xam ci deggom xam ko ci baxam xam ko ci baxam xam ko ci fonkam do adam xam ko ci fonkam do adam yalla yalla doli fay tawfik yalla yalla doli fay tawfik ba mu deme barzakh nga tok ci togay bi nga tok ci togay bi and nak mom lu jitu and ak serigne cheikh man de sama nop bi and sama nop bi sama wajur serigne cheikh sama wajur serigne cheikh kenn ku ne xamna ni serigne cheikh sama xair lon la xaritam la won mom mu beggul la tamit mu beggul la won donte la bayam la ma tudde won donte la bayam la ma tudde won way daf ma beggul lol way daf ko beggul lol lu bari daw ko neub lu bari daw ko neub way sa jëm ji ngeureum rek la ci dante lu bax la jant lu bax rek la ci dante warmal la lol dem borouf la yeetam borouf ko lol def ko wasila def ko serigne top ko ligeyal ko bam dem aljana ni baye nak ni xol ba nga doñu jebul ci yow ni lay sédel lolou sa suné ba bis bi ñu tok fi ma koy fédil jappu mo la baye jappu mo la ndiyay ab serigne la la def wasila wër dal japp ba légui ma togué fi amna ku ne ma bi dafa xat ñu genn fé man ko kër di mom jëlë ndigal la fi def ndax ya sa tu dima am serigne nak ko digël nako li nako la suma démé nak fa ma yini fé luma sop dina ko def way ma lay sédel sama bir xol damay dëgg wër amul lan lu ci la amul lenn ci la ak talibé la ak talibé nek la fassiyé no sopé ni liggé serigne touba ak serigne morga serigne modja serigne cheikhja yaakaat ngeureum yow mi sax ngeureum lepp lo xamni yegg nañ ko ci yow nga jox ñu ko ndigal wala muy sa itté wala muy sa soxla serigne bi jappal ni ñu say bay fal la
ligue serigne touba dongo ñu ligue serigne touba dongo mo am ngeerama serigne rek am ngeerama serigne rek moy ñu ak fa mag ñu agon serigne ba ak fa mag ñu agon serigne ba loolu ñu dëgg loolu lañu bëgg ñu ko sakku jëm bi wër nañu buñ ko sakku dañ sax wër nañu buñ ko sakku dañ sax serigne mourdi amna ko ndax serigne mourdi amna ko serigne mourdi amna serigne mourdi amna serigne cheikh suñu way amna serigne cheikh amna ko kon am nga ko kon am nga kon nak defal ñu ko kon defal ñu ko ko mbolo ñu yépp mbolo ñu yépp ñepp ñu andal ñepp ñu andal mënu ma lim buñ ko lim ndax ci sa jëw ñu waxal ndax ku sa jëw ñu waxal sa porte-parole waxal la sa porte-parole waxal la cheikh ismaïla geey mi wax cheikh ismaïla geey mi wax ma def ciur yalla ci mom ma def ciur yalla ci mom geureum ko geureum ko nek saw mu nek saw ko mbolo yo to mbolo dimbali jam ñu difa dimbali jam ñu ngir yalla ci sun morja ngir yalla ci sun morja te ku ne xamna ni du jaayil te ku ne xamna ni du jaayil te ma sha Allah te ma sha Allah liñ ko man liñ ko liñu yaakar ci mom liñu yaakar ci mom matal nako seuk matal nako seuk kaddu yi dole seuk kaddu yi dole seuk jeew ni ni sax jeew ni ni sax tek leen ci keer gi tek leen ci keer gi ni liggey ni liggey ma ngi sax nga dolel leen ma ngi sax nga dolel leen kenn ku ci nek kenn ku ci nek dañ la saytu dañ la saytu xol ci jëf xol sa jëf xol sa passé xol sa passé fessé la fessé la tarar la tarar la ba def la jeew ba def la jeew moy fukki jeew ni moy fukki jeew ni ak ngeen ak ñeen lutax man ko yëkëti kaddu lutax mu ne ma yëkëti kaddu dama la koy garal da la koy garal man dama dul def man dama dul def lumay neub sa serigne lumay neub sa serigne lepp lumay def lepp lumay def ding ko xam ding ko xam kuma gëreem kuma gëreem dina ko ki nangam dina nako ki nangam kuma bëgg ci mom kuma bëgg ci mom dina la ko garal dina la ko garal waye duma def lo xamni waye duma def lo xamni dina demé ci Allah ba dina demé ci Allah ma def ko ma def ko kuma dikké ndjar kuma dikké ndjar tok ak yow tok ak yow dina ko neub dina ko neub dede dede mo wax ni ko jëlal kaddu motax mo ni ma jëlal kaddu pour léral li pour léral li du yagul la ko def du yagul la ko def ma tagu sa jëlé sax ma tagu sax waye la liggé na juroom ñenté waye liggé na ci juroom ñenté lo xamni dinna ko lo xamni dinna ko ko saytu ko saytu ba ma juroom ñenté ba ma juroom ñenté kéro boko tek sa loxo kéro bimu koy tek suñu loxo ñett ci yépp la liggéne ñett ci yépp lañu génné ak dat ya ak dat ya ak programme ak programme ñu li du liggé tay ñu li du liggé tay dox leen doxé ni kon dox leen doxé ni tam ñu di sante baax ñu sante baax ñaan suñu borom ñaan suñu borom ñepp ci tew ñepp ci tew yalla fassé la djé yalla fassé la baye djigu djéré djé baye djigu djéré djé ko def xam ci digel serigne modou ndax xam ci digenté serigne modou baye amari djig la financé baye amari djig la financé serigne bi dal serigne bi dal dañuy baña goudé kaddu kaddu fal bi fet do la ñaan fal bi fet do la ñaan digni lool digni lool ñu yaakar yaakar do la gëna do la gëna suñu yëkëté kaddu fi nak yëkëté kaddu fi nak digg yalla digg yalla suñu xel dina sori lool suñu xel dina sori lool baye aliou bagadja di baye aliou bagadja jetaay bi jetaay bi ni daw wax ni daw ni yëkëté kaddu ni yëkëté kaddu ni noppé ni noppé mom nga jox ndigal ni yëkëté mom nga jox ndigal ni yëkëté kaddu wax wi ren wax wi ren ni nga Touba di xaar ni nga Touba di xaar yalla fi yalla yërem yalla fi yalla jëgël yalla fi yalla jëgël yalla ci borom defal raw di ci ñaan jann yalla fi yalla ci borom defal raw di ci ñaan jann ba ci bajjen mam Kumba Dia ba ci bajjen mam Kumba Dia ba ci doomu Baye Bare Seuy ba ci doomu Baye Bare Seuy joxu yalla joxu yalla yalla yeureum yalla yalla yeureum ba ci ba ci sidi ndjay ba ci sidi ndjay ci djewrin ci djewrin federation federation mu nelaw mu nelaw yalla ko yalla yeureum yalla ko yalla yeureum ibrahima wad ibrahima wad nga xamni kenn la won ci ñun kenn la won ci djep gi daana ci djep djep gi daana ci djep dama dimbali ci xel dama ko dimbali ci xel ak ci carton ak ci carton ak bima taxaw ci lu bari ko taxaw ci lu bari ba wa mewan xamni ni ba wa mewan xamna bu ne xale ci serigne modou deug deug ne xale ci serigne modou deug mom lañ daan jël mo ibrahima wad yalla daf na jël ad yalla def mu genn aduna yakarna joko len ci yakarna joko len sax ñun ñi ak daaw baren ak daaw baren mën ñoo len mën ñoo len waye kep ci bu jira aduna waye kep ci genn aduna yalla xamna yalla xamna amna yermande amna yermande amna njegalam amna njegalam yalla lañ ci wut xew yalla lañ ci wut da yow defal ñu defal ñu dina séré ak cyan dina séré ak cyan ñu rak ci bop yi ñu rak ci bop yi ñu fété fi ci naaw ci ñu ci ñaar fété fi ci ñaar nekkal ñu fi nekkal ñu fi ñun ñu nekk mewan ñu nekk mewan di ñew fi di ñew fi ñom ñep ñom ñep kenn ku ci nek kenn ku ci nek soñu gisé soñu gisé teur ba nga joxon serigne cheikh teur ba nga joxon serigne cheikh yaakar da nga joxon serigne cheikh yaakar da nga joxon serigne cheikh mom nga doxal sama digënté mom nga doxal sama digënté ak yow kon lolu ma la ko séral ba non la koy séral bu baax dina wax ni ñom ñep dina wax ni ñom ñep ñu ñu leen sant ñu leen di sant ñu leen di gëreel ñu leen di gëreel di ñaan dal di ñaan dal ñu ci téwé de ñu ci téwé ren yalla ci téw de yalla ci téw de ren sunu wajuri sunu wajuri yalla yalla gën leen fa yagal yalla gën leen fa yagal ba kenn ku ci nek ba kenn ku ci nek la nga jëfël serigne bi la nga jëfël serigne bi ngon defal tawfe ngoram defal tawfe nga jari joko ba nga jari ñoko bu ba ñu ziar suñu wajur yi fi nek ñu ngi ziar suñu wajur yi fi nek baye musa baye musa baye abdullah baye abdullah salam salam ñom ñep ñep ak suñu mam ak suñu mam pasteur pasteur di suñu mam suñu mam ñu koy ziaré ba ñu koy ziaré bu ba ma ngi sakku nak reñ ji ma ngi sakku nak reñ ji sama yëg yëg bop la sama yëg yëg
bop la dama bëggon da sëriñ bi dama bëggon da sëriñ jaarna sama daara jaarna sama daara mako yilit mako yilit ni nga toge fi sama daara fa la toge non sama daara non la fa toge waay tay dama bëggon suma joge fi waay tay dama bëggon suma joge may ma rek may ma rek ñepp ñu andando ñepp ñu andando sagal sama mamoussa sagal sama mamoussa duggu kërëm duggu kërëm dama bëggon ndax daf ma bëggon dama téral dama téral dama daf ma yé dama yé adina adina yegi moy yegi moy daf ma ne won seigne modou ban ko jox daf ma ne won seigne modou manako ja ma keur gi ne ma keur gi liggey nday dañ ko fi moy liggey nday dañ ko fi maye fata sa wajur wi fata sa wajur wi seigne cheikh seigne cheikh nga am gëreum nga am gëreum ma sa yaay ma sa yaay bu ko deglu bu ko deglu sa bay sa bay ngay deglu ngay deglu sa yaay sa yaay lo am lo am dimbali dimbali ko waye ndaw lo xamni waye ndaw lo xamni ko joge wax sa nday ko joge wax sa nday mu digal la mu digal la do am dara do am dara seigne moussa seigne moussa momo wax mo wax may dang sa bay dama tan sa bay sama man ma diko dimbali sama yaay dama man ma diko dimbali sama yaay do moussa na jep ay jep do moussa na jep ay jep sama yaay nga ne sama yaay nga ne dan tok nama dan tok nako bo magge bo magge do am dara do am dara lo am jox sa bay lo am jox sa bay sama yaay ni sama yaay ngi ni ma ngi ni lo mo sam jox seri lo ma sa am jox seri sama loxo nexé sama loxo nexé luma am luma am jox sama bay jox sama bay mom xamna mom xamna yalla xamna yalla xamna man xamna man xamna wutuma ci won ben intermédiaire wutuma ci won ben intermédiaire jëf yu mag yi ma doon jëf jëf yu mag yi ma doon jëf su du ousseynou fall mele su ousseynou fall mele xam nga ko bax xam nga ko bax ndax bobu mo doon sama poste yoyu bobu mo doon poste am ci yoyu ku ñewé indi alal ju bari ku ñewé indi alal ju bari ma tek ci lama ci tek ma tek ci lama tay tek jox serigne jox serigne lam may wax lam may wax ma japp ma japp ba ci jëf yi ba ci jëf yi do wax dama nima do na wax ne ko di nga togg bis bu ne nga am ko mew di nga togg bis bu ne nga am ko mew way lam ñu wax ak ñu koy gis way lam ci waxon ñu koy gis sa su ne bis bu yalla sax bis bu yalla sax mbolo ma fay tew mbolo ma fay tew ken xamul ñu tol ken xamul na muy tol bu ne ba bi ci gude ci bu ne ba bi ci gude ci mu ñom ñep ko ne sa jëf ñom ñep ko ne sa jëf am na ñu ne fi am na ñu ne fi seen dogu rek seen dogu rek ray na nak indi ray na nak indi ñu bo dekk bepp ñu wo dekk bepp ak daara ak jakkay ak jakkay ak bokk julli ak bokk ñu bokk xewlo ñu bokk xewlo kon lola ñu la koy sédel ñu la koy sédel ak sant nak day wër day wër lool ak sant la baaxa baax lool ak sant la bu baaxa baax ñu ko digalol sëriñ bi ñu ko digalol bis bi ñu indi mu gaaré ci buntu bi bis bi ñu indi mu gaaré ci buntu bi sama njabota ko mom sama njabota ko mom ku ko xol ku ko xol lepp samay nital la ci def lepp samay natal la ci def lu waral lolu lu waral lolu dañ doon gambu ji massar dañ doon gambu ji massar amuñu ay auto amuñu ay auto auto yi jafé auto yi jafé am ku ne dox leen nibi am ku ne dox leen nibi dox leen dem massar dox leen dem massar ñu mëna dugg dugg ñu mëna dugg dugg sëriñ bi daaw xarafa sëriñ bi daawul xari auto mom mu tok mom mu tok japp gema ñew japp gema ñew daldi fas ni daldi fas ni auto yi na am ay xewal auto yi na am ay xewal ba fu seigne modou dem ba fu seigne modou dem ma diko yob ma diko yob suñu borom yegal ma lolé suñu borom yegal ko lolé mu gestu mu gestu mu teye gema ñew mu teye gema ñew man ko dina man ko dina auto bi moko jëm auto bi moko jëm million yu bari million yu bari tay ji tay ji 600 000 lek essence 600 000 lek def essence andi ko ci suba andi ko ci suba mu dem jeli wa dara ja mu dem jeli wa dara ja ñu fi ñu fi ak auto yi andal ye auto yi andal ye entreprise boba kon entreprise boba sama entreprise bop sa entreprise bopam la sokatal ma sokatal ko ndax amna auto yu ndaw ndax amna auto yu ndaw ak auto yu mag ak auto yu mag bëgg nañ mu bari lool bëgg nañ mu bari lool ba nga xamni ba nga xamni ñu ñëw fi ñi ñëw fi ay téméri bis lañu indi ay téméri bis lañu indi keur señ mor de ñar keur señ mor de ñar sama keur maam señ mor de bi sama keur maam señ mor de bi ñu mako def sama bi xol ñu mako def sama bi xol suma señ sumay ñëw suma señ sumay ñëw mewan mewan tundu wa tundu wa kenn du fa def kenn du fa def ñepp lay indi ko señu ñepp lay indi ko señu lan la ci djublu lan la ci djublu ku mu señu ñar ñew ñar ku mu señu ñar ñew ñar ku mu señu ku mu señu doole ko ñar ku mu señu doole ko ñar lool la bëgg lool la bëgg mo tax may nit ñi lool lo tax may nit ñi wa yeen ñi fa yaay do mu ñew ñar kon lool ñu la koy sédel ja kon lool ñu la koy sédel ja bëgg rek bëgg rek ñu gëna ñu gëna ñu gëna liggéey señ mod ñu gëna liggéey señ mod gëna xam señ mod ja gëna xam señ mod gëna xam señ modou ja gëna xam señ mod ko ne nan la nga am lool la ngay titeul ko ne nak la nga am lool man fi la am man fi la am ko maam ko maam señ mod ja señ mod ja señ modou ja señ modou ja numa mel numa mel naw yalla naw yalla sama ñaari waju sama ñaari waju señ mod ja señ mod ja señ mod ja señ mod ja xamna loolu ma xamna loolu ma kon señ bi kon señ mi ngi ñaan nga yag fi mi ngi ñaan nga yag fi yalla dolé xéewal yalla dolé té féewal dolé sa tawfiq dolé sa tawfiq ñu dama bëggona gatta sax ma bëggona gatta yaagay FM borom radio ba Allah jibi jagn mom parent Allah jibi jagn mom parent moma yé ci lal moko yé ci lal ak téléphone bu tang ak xol bu sedd ak xol bu sedd alu lol alu lol ci ay sa action yabal directeur ba yabal directeur ba ak mom mi ci to ba tay ñu la naan ci to ba tay ñu
ñu koy def direct ni mais mi ngi jall fu bari BLB TV serigne bi ñaanal leen baax bimu ñëwé Tayba Ndiaye doon def documentaire serigne cheikh ja bimu ñibé lañ ko jox appareil bu jaar téméré jooni appareil bobé ci yow la ko jëkkataale mu ak cyant bu reuy da ñaanal fu nekk télévision waaw ñaanal fu nekk télévision ñi santam wa radio mewan ndoguy mewan bis bu yalla sax rek ci ñëw ci kër ga ñu diko tek ñepp diko def loolu ko ay ñu ko sant mo ngi tax ci la waxi dal señ bi sopta bi rek ñew bu ñak solo bëgg nga ñaanal ko rek ay mu mucc ba man la liggéey yalla yagal la fi yalla agal la ci yene ba li nga yene ci señ morja ak ci modou yalla nga jëf lepp ñu ngi sédani ñu ngi dugg ñu ci loolu ja ni ko wax ya bo gisé duma la wo ni ni dama la def ci dina bëgg la lool den sakana da sama ni yaay nga sama ni yaay ñu yaal dogal loolu la yalla dogal sama wajur nga sama wajur loolu la yalla dogal waye ma opté man ci tax ci ci tali bëgg la barke señ mo man ma bëgg am kilifa man pir sama digënté sama borom la sama digënté sama borom xuma la and ak yow and ak ñoon ñoon jab xuma la and ak yow and ak ñoon ñoon jab di wax ci kaw dina faati tu la faati tu ñoon ko ndiga barki señ mooy ja barki señ mooy yaay sa wax sen barki señ mooy ja barki señ mooy ja yaay sa sen yaay sa sen kenen ko ma gisel jappane dañuy liggé man ñu waye bëgg gëm wol bama gëssu sama bay yow la ko def sama ñaan mi gëna bëss yalla ko dal yaa barke señ mooy assalamu alaykum wa rahmatullah may jéggul kaddu nak may jéggul ba mat na sëk néna xol bu sédd rek nak néna loola rek nak motax ñu ci dolli ay kaddu néna mu ngi nuy rakam yi fi tok yépp commencé ko ci serigne moussa djami tok néna ak magi talibé yi nga xamné ñu ngi fi andon ak liggéey bi ak serigne modou dia dembu batay néna ñu ci jital jorigne baye soulay ak ñi nekk ci ginaawam muy modou karak ñépp nak néna du nuy yitt wa juroom yi nga xamné ñu ngi ci biir kër gi néna mu ngi nuyu serigne modou domam ji tok néna ak njabot gi mu andal gep nak néna ak rakam néna ak talibem néna ak wolere yep nak néna mu ngi yëkëti xol bu sedd néna bu mu am ci serigne modou dia mi tok néna mu ngi ñaan ci sunu borom subhanahu wa taala néna jëfam ji néna yal nako ci suñu borom defal ak yok néna defal ko ci xewal yu yatu nak néna mu yag ko fe indi néna tay yag ko fe fek néna jëf ji day ñatt nak néna kaddu gi mu ñëkke yëkëti néna dafa wax ni serigne modou dia dafa joggé fu sori néna ñëw di siaré ab serignam néna siar nak néna serigne modou jambar ja da ko musa wax ni lo doon wut néna muniko siar sila rek nak ja néna muniko bul xébati siar ndax fi nga ko wajé ba fi nga diké ba waxtu yi nga fi tok ba ni ngay dello néna loola suñu borom dagay dolli ci sa dundu néna motax siar reey loolu nak néna muniko kon bul waxati dama siar rek nak néna dé wax dama siar si won néna kon yalna yalla def yolop siara néna biko ñaaral modi li suñu borom wax ci aw ñam néna mu defar xewal yu toll ni néna boole ko ak pas pasam ak yeneem néna andi ko jébal ko ab sëriñam néna xolam sedd na ci loolu nak néna yal na ko ci yalla fay loola néna ba fay ko ci lu kawe njortom néna joxew ñam dey néna am na ñuy wax ni suñu borom néna ku ko def ku ne ba jox ko doomu aadama néna mu xéewalu ca néna te reggul néna dina la fay yoolub ku tabax junniy juma
neena du xewali tolle ni neena ay nit ñu bari man ci xewalu neena kon lola neena lola reyna lola ci sunu borom waye nak sedd na xolam mom mi ngi koy andil neena kon mu ngi lay gërem bu baaxa baax dila sant bu baaxa baax neena dila ñaanal wër ak xewal ak fan wu guddu neena nga yag fe andi li neena di fi andi lu ko upp ndax xamna sa pass pass ak sa yene neex yalla yalla mo te yene yep nak neena ndax barki dem liggey bi serigne abdoulaye salam don tuddu legi neena bim koy jébal serigne bi neena muy señ bay ci atiyé neena mu tek ci loxoy señ moustapha neena mu jele ko fi neena mu boole ko ci liggey ba yobul ko serigne bi neena kon mom serigne modou aminata yal nañ ko ko yag yobul neena momit mo am ci xol bu sedd lol nak neena ñaanal len ci ñaanal ci mbolo mepp nak neena fi nak keur ngeureum la neena dafa am benn bis neena muy waxtaan ak serigne bi neena muniko fi ñaari dom rek ka fi dañ sama domi deret ak sama domi xol neena ñooñu rek ñoy ñew ci keur gi neena ko tagal nak doon ku tek doon ko xamni day am ngeureumul yalla neena kon ku fi ñew nak neena japp na ni ci njabotu serigne bi neena kon serigne bi yeena jojamu amon ak pass pass ba neena yalla nako yalla motali ci yeen neena suñu xol sedd na bu baaxa baax neena yalla na yalla defal len tawfiq neena kaddu yi neena bi serigne abdoulaye salam yekete neena xol bu sedd rek motax mu yekati waye neena kaddu yi matna seuk nak waye neena mu ngi ñu ñaanal ci yalla yalla defal len sahadatul darain ci barke serigne mordia neena jere ngeen def kon duko defé ñu talal loxoy serigne bi def ñaan amin ya rabbal alamin